alhamdulillah yàlla na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat yi. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. leetar bi bàyyen ko bind radiallahu anhu pour digle ak fàttali war ak weeru koor ak so ñi ci or weeru koor nga xam ne yàlla tabaraka wa taala moo ko digle gannaaw alhamdulillahi rabbil alamin rahman rahim maliki yawmi din nga xam ne junj la bu boole mbooleem luñ soxla mu ne ci mujj ak weeru Shaaban ci am junneeg ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom benn xam ne weeru koor pare xol yi pare jaam yi fàggu nga ne lag weer woowu tàmbalee waxam ci jamono ñi ne ci tàkkusaan ñi ne ci jamono yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gëñ lan lay gëñ nag yàlla buy gëñ pour xamale ne li muy wax si nii lu am solo la luñ feddali la li war a waral ñiy feddali wax dafay fekk ki ñuy wax ji mu am ci defle mbaa mu weddi ko waaye xaalis zihni duñ ko feddali wax lu may pour wane ne wax ji dafa am solo bañ wàccee ki nga xam ne weddi wut dengi wut ñu wàccee ko wàcc waaye kuy weddi ak kuy dengi emul rek ci gëñ waaye daf ko feddalihaat ci baatab inna arab lu muy feddali lay commencé inna insaana ba pare dugalaat na laam ci la fi xusrin loolu yëpp pour feddali li muy wax si nii pour ñu xam solo gum am yàlla gëñ ne ci jamono yonentu sallallahu alayhi wasallam ne nit mu ngi ci perte lu may ña nga xam ne maanaam ñii mu tudd rek ñoo génn ci perte googu kon ku bëgg a génn ci perte gi yàlla wax ne doomi aadama yi nit ñëpp ñu ngi ci fayal nga jël li saar bi tudd ne lu may ñooñu nga jéem a jikkoy ñooñu illa alladina amanu ndere ñi nga xam ne nii dañoo gëm yàlla wa amilu saalihaati jëf farata yi ak naafile yi gëm yàlla moom mooy bopp bi xam nga ne imaanu ma waqara fi lqalbi wa saddaqahu al amal limaan dafay sax ci xol waaye jëf daf koy dëggal waaye gëm naa rek te too jëfee loolu du gëm yàlla moom mooy ngànnaay bi nga xam ne dëgg-dëgg ku mu ko am yàlla dana la musal ci lépp loo ragal dana la dimbale wa kaana haqqan alayna nasrul muminin yàlla moo wax ne walla moo waral def muy wareef ci moom ne dana dimbale jaamam yi nga xam ne nii dañ koo gëm yàlla tabaraka wa taala ba tey wax na ne allahu waliyu alladina amanu ñi gëm yàlla mooy seen xarit la mooy seen aji méngoo maanaam buñ ne di wàllu yàlla la mooy xarit yàlla la yàlla daf ko méngoo iman nag ku ko am yàlla dana la méngoo wa kaana haqqan alayna allahu waliyu alladina amanu yàlla moo méngoo ñi nga xam ne nii dañoo gëm ba tey iman yàlla waxee na ci ne wala yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina sabilan way weddi ñi yàlla du leen defal yoon mukk ñi jëm ci way gëm ñi kon ci iman rek la yàlla di dimbale jaamam wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum muminin bu leen doye di bu leen jàq yéenay gañe bu fekkee ne da ngeen a gëm yàlla bu gëm yàlla amul nag yàlla digut kenn kuy xeex ak sa noon daara ku ëpp pexe rek yow yaay gañe Omar ibn Abdul Aziz Seydina Omar ibn Khattab daf doon yónni Saad bin Abi Waqaas ci xare mu ne ko yow Saad bu mu la jëy nit ñi di wax naan Saad xaalu rasulillahi Saad nijaay yonentu bi la laysa bayna allahi wa bayna ahadin nasabun illa bi taatihi amul kenn ku am digganteem ak yàlla askan
lu may askan boo xam ne mu ngi koy amee ci topp yàlla tabaraka wa taala te bu ngeen toppee yàlla yàlla dimbale leen ci noon yi bu ngeen nekkul topp yàlla nag boobaa comme noonu yi ñoo leen ëpp doole noonu yi ñoo leen di gañe te bu leen toog foofu di wax ne waaye suñ noon yi ñun luñ ees noon yi ñun ñoo leen gën a jub bu leen jàpp loolu ndax banu Israila bañ toppee di def seen yu ñaaw yi yàlla dafa bàyyi seen noon yi ñuy gañe leen te boobu ñoom ñu ngi téye ci diine te ñi la téewuñ diine waaye bañ jubadee yàlla dafay seetaan kon gëm yàlla nit mën na ko ngànnaayoo ba nga xam ne ku la bëgg a xeex te mu wér na la gënu laa jub gënu laa nekk ci yoon nga mën a sukkandiku ci sa gëm yàlla googu ne gëm yàlla dana tax yàlla dimbale ma ci kawam illa alladina amanu kon iman mu ngi noonu iman mooy dayob lépp iman mooy maye wilaya iman mooy maye nubuwatu iman mooy maye risala iman mooy maye qurbu min allahi tabaraka wa taala moo tax bàyyi mu ne gannaaw xéewal ak xam gi la yàlla xamal xéewal ak gëm yàlla moo gën ci sa xéewal yi ndax lépp looy amati rek ci gëm yàlla lay tegu ab yonent du nekk yonent lu may dafa nekk ku gëm yàlla ab rasul du nekk ab rasul lu may dafa nekk ku gëm yàlla malaayika du nekk muqarrab lu may dafa gëm yàlla wàliyu du nekk wàliyu lu may dafa gëm yàlla moo tax nag lépp loo xam ne nii dafay dindi di wàññi gëm yàlla tabaraka wa taala loolu moom la jaam bu gëm ci yàlla loolu la gën a war a ragal lim gën a war a ragal mooy lépp loo xam ne dafay wàññi gëm yàlla te liy wàññi gëm yàlla dëgg-dëgg mooy bàkkaat yi rek lépp loo xam ne dafay mooy yàlla la dafay wàññi gëm yàlla looloo tax mu raglu yu baax yépp tim li tax mu baax mooy ne dafay dolli gëm yàlla iman ñëpp d'accord nañ ne dafay dolleeku dafay wàññeeku te lépp lu dolleeku rek mu ngay wàññeeku taxaw amut ñi gëm yàlla di jëfee farata yi ak naafile yi waaye di dénkante dëgg dénkante tim muñ loolu ci melow ñi nga xam ne nii dañoo jëm ci yàlla dañoo soxla loolu dénkante dëgg dénkante muñ mbaay ne maa ngi dénk képp koo xam ne dana dégg sama dénkaane maa ngi koy dénk mu wëttu jox farataay weeru koor bi nga xam ne yàlla daf ne ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ndigal boobu ñi gëm yàlla la ko adressé et yéen ñi gëm yàlla yàlla farataal na ci yéen xoor comme nim ko farataale woon ci ñi leen jiitu ngir nag ngeen ragal yàlla farataal na ci yéen koor mooy digle bi lu tax comme nim ko farataale woon ci ñi leen jiitu pour wéttali jaam yi pour ñu xam ne mën nañ ko ñu xam ne yonent yépp dañ daan or yàlla ngi lay sawarloo pour wax la ne lim la sant mën na ko ndax santoon na ko ñi la jiitu waaye yàlla ngi lay sawarloo pour boolele ci sette su baax si nga xam ne nii ñoom ñoo jiitoon waaye ngir lan nag ngir nga ragal yàlla tabaraka wa taala yàlla santul la or pour xiifal la wala pour maral la waaye daf laa sant koor pour tàggale la ak jikko yi ñaaw yi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man lam yatruk qawla zuuri wal buhtaani wal amala bihima fa laysa lillahi xaajatun fi an yatruka taamahu wa sharaba képp koo xam ne xoor taxul laa bàyyi wax ay duut mooy fen boo xam ne amul benn cosaan dégg nga wax neen ak fen ak di ko jëfee yàlla amul soxla ci kooku pour mu bàyyi lekkam ak naanam kon nga xam ne bàyyi lekk ak naan yàlla daf la ko defloo pour nga bàyyi jikko yi ñaaw yi xam nga doomi aadama nim mi ne lekk ak naan bu ko yàlla aayee mu bàyyi ko dëgg-dëgg
dana ci mën a jëlee kàttan yi bàyyi yeneen yi nga xam ne ti mu ngi ci woon ni lekk ak naan nim ko miinee bu ko yàlla aayee mu bàyyi ko te yàlla xamal ko ne loolu rek taxut muy oor mu xam ne bàyyi lekk ak naan rek duut oor waaye coono la du ko booleeg toggoo yi nga xam ne ni dana ko yàqal njëriñal coono boobu nga xam ne moom la nekkee muy bàyyi lekk ak naan or ñetti daraja la oori amatu yi mooy bàyyi bànneexi lekk pay ak biir ba fajar di xaree ba jant bi di soxee oori xaasatu yi mooy dañu téye seeni cër bàyyi seen mboolem cër bàyyi lépp loo xam ne nii rek neexut yàlla tabaraka wa taala ñoom ooraale nañ cër yëpp oor nañ biir bi ak pëy rek oorut waaye seen cër yëpp oor nañ làmmiñ yi oor na jàpp na ci bàyyi lépp loo xam ne nii waru koo wax bët yi oor na ci gis lu mu warta xool bakkan yi oor na ci xeeñtu lu mu warta xeeñtu nopp yi oor na pour déglu lu mu warta déglu loxo yi oor na ci jël mbaa dóor lu mu warta def tànk yi oor na jëm fu mu warta jëm cër yi doomi aadama yëpp daal ànd nañoo biir bi ak pay bi ci oor loolu mooy oor yi xaasatu yi waaye xaasatu yi nga xam ne ñoo gën a kawe dayo ñoom seen oor mooy saamu an kulli ma si wallahi tabaraka wa taala mooy amsaku an kulli ma si wallahi tabaraka wa taala mooy bàyyi nañ lépp loo xam ne nii duhut yàlla tabaraka wa taala génn nañ ci loolu mooy oor ak xaasatu yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ahlul manzilati al ulya min xaasati ibadillahi tabaraka wa taala ñooñu seen koor mu ngi noonu mooy koor gi gën a màgg jaam bi dafay oor pour topp yàlla ñi gën a baax dañoo oor rek ngir topp yàlla ngir yàlla ko xeyoo loolu tax koor daanaka da nga gis ne melaw yàlla la yàlla du lekk du naan melaw malaaka yi lañ malaaka yi duñ lekk duñ naan moo tax yàlla wax ne as-siyaamu li wa ana ajzi bi koor man yàlla maa ko moom te man yàlla maa koy fay yàlla mooy fay jëf yëpp lu tax mu jagleel koor ndax ba nga xamee ne jaam bi bàyyi na lépp bay niru lu malaaka yi ñu ne sax wala yàlla sax moom mooy fay koor ci boppam ànd ak loolu yëpp lii njëriñ la mooy nga àgg ci taqwallahi tabaraka wa taala nga xam ne kon nit mën naa am imaan te fekk àggagut ci taqwa ndax taqwa dana tax jaam bi teet mboolem tere yi topp mboolem ndigal yi indi nañ nit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk dafa mandi am ñu koy saaga yonent ne bu leen ko saaga bu leen dimbalee seytaane ci seen mbokk mi moom ku gëm na yàlla kon maanaam gëm yàlla terewut jaam bi léeg-léeg mu moy waaye bu àggee nag ci taqwa nga xam ne moom la koor soxla ndax yow ki gëm ragalal lañ wax nga xam ne gannaaw bu gëm jëfe ragal moom mooy topp ndigal yi bàyyi tere yi loolu ci la koor di jëmale jaam bi jëfi lislaam yépp pour tazkiyatu nafs la te ku nekk rek mën nga koo xool ci sa bopp boo ooree da nga gis ni nga xam ne jëf ju baax noonu la lay gën a yombee nga xam ne mën naa àggale ci taqwallahi tabaraka wa taala yàlla wax na ne weeru koor bi nga xam ne ci la yàlla wàccee alquran def ko muy njub ñeexal nit ñëpp alquran njub la pour nit ñëpp waaye gis nga ca tàmbali saar ba alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqina la wax njub la ñeexal way ragal ñi yàlla fii mu ne wa hudan shahr ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi
weer wi nga xam ne ci lañ wàccee alquran muy njub ñeexal nit ñi alquran njub la pour nit ñëpp waaye ñenn rek ñoo ci jubee mooy ñi ragal yàlla moo tax fële mu ne laa rayba fihi hudan lil muttaqina njub la ñeexal way ragal yàlla ñi mu ngi mel ne alquran wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin te alquran ji moom lay wax fii ne njub la ñeexal nit ñi fële nag wàccee nañ ci alquran loo xam ne saafara la yërmaane la ñeexal ñi nga xam ne dañoo gëm ndax ñi gëmut duñ njëriñoo loolu mu ngi mel ni nit ki feebar ñi jox ko garab gi nekk fi mu ngi dëkk garab gi te moom du ko jëfandikoo kooku garab la waaye du garabam moom ndax garaboowu ko alquran njub la pour ñëpp waaye ñi koy juboo ñoom lay jubal téere la boo xam ne tim dafay bidalal nit ñi yooni njub téere la boo xam ne dafay fasale diggante dëgg ak nar moo tax bokk na ci turi alquran yi alfurqaan moo tax bàyyi ci tafsiram mu ne alquran ñaari tur yi nga xam ne dëgg la alquran am na lu mat juróom fukki tur ak juróom bëri tur dafay tegtale tedd ak ki ñuy tudd waaye ñaari turi alquran yi gën a siiw mooy alquran ak alfurqaan alquran moom mu ngi ko jëlee ci qar'u ndax na ñuy jëlee alquran ci qara'a moom mu ngi ko jëlee ci qar'u buy firi boole furqaan nag mu ngi jigee ci faraqa yi firi fecci bàyyi ne moo tax jaam bi ñaari turi alquran yooyu la war a boole pour mu nekk ku mat dafay am ko dafay àgg ci jamu mooy mu àgg ci maqaamaay ñi nga xam ne dañoo jeex ci yàlla jës bu ba nga xam ne gisatuñ leneen waaye loolu duhut mat waaye buñ demee ba nga xam ne nag seen jës bu googu génn nañ ci ànd ak demaat ci farqu di fasale lu xeeyoo péeb yàlla bi ñu jox ko péeb yàlla bi lu xeeyoo jaam yi ñu jox ko jaam yi xaqi shariatu ñu jox ko sharia xaqi xaqiqa ñu jox ko xaqiqa ñooñ ñooy aarifina billahi ñi nga xam ne moom la Baay wax ne al aarifu man laa yamna'u farquhu an jam'ihi wala jam'uhu an farqihi mooy koo xam ne tas booleem du ko teree fasale waaye fasaleem tim du ko teree boole koy xam ne dafay wax ne dara nekk fi lu ma yàlla te terewu ko julli kooku ki mat waaye dara nekk fi lu ma yàlla te du bu julli jotee du julli te bu lekk jotee nag mu lekk loolu moom bokkut ci yoon wi xaw ma yooni kan la waaye du yooni yonent bi du yooni Cheikh Ibrahima radiallahu anhu ku gis weer wi na nga xoor loolu la laay ji santaane jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne l'islam tabax nañ ko ci juróomi fondement ñaari baati seede yi ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah te luñ bëgg di bëri la ci weeru koor fastaksiru fihi min arba'i xisaalin xaslataani turduna bihima rabbakum wa xaslataani la ghina bikum anhuma amma alxaslataani lataani la ghina ankuma bi shahadati an la ilaha illallah tastaghfiruna wa amma alxaslataani lataani turduna bihima rabbakum fa tasaluna allaha wa amma alxaslataani lataani turduna bihima rabbakum bi shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa amma alxaslataani lataani la ghina bikum anhuma tasaluna allah aljannata wa taawuzuna bihi min annar yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen bëril ci weeru koor ñeenti jikko ñaari jikko yoo xam ne da ngeen koy gërëm looyee seen borom mooy ngeen di wax ashhadu an la ilaha illallah beneen bi mooy ngeen di bëril di wax astaghfirullah xam nga loolu moo boole tur yàlla tudd yàlla bi gën ak ñaan bi gën xayru zikri afdalu zikri la ilaha illallah wa afdalu duaai astaghfirullah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gën ci zikar mooy la ilaha illallah waaye gën ci ñaan mooy ngay wax astaghfirullah kon ñaar yooyu la wax ne nañ koy bëril ci weeru koor pour gërëm loo yàlla defe naa ne ku am wirdo wi di ko def loo sàggan ci wax ñaari baat yooyu lum néew danga ko wax ci bés bi ñetti téeméeri yoon wala ñaar téeméer ak da nga wax
laa ilaha illallah téeméeri yoon ci suba da nga ko wax téeméeri yoon ci ngoon da nga wax astaghfirullah téeméeri yoon ci suba téeméeri yoon ci ngoon da nga wax laa ilaha illallah ba tey téeméeri yoon ci wazifa da nga wax astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa hayyul qayyum ba tey fanweeri yoon kon bii da nga ko wax ñetti téeméeri yoon bii da nga ko wax ñaar téeméeri yoon ak fanweer ci ñu gën a néew ñi nga xam ne ñooy sikarkat yi ci ñi nekk ci yoon wi nga xam ne Baay moo tax muy wax ne xawma ci maslaha ñan la ñuy weddi tariqa yi di weddee tariqa ñaari jikko yoo xam ne mënu leen a doylu walis ko mooy ngeen di ñaan yàlla mu may leen aljanna di muslu yàlla it ci safara loolu ci jikko yi nga xam ne dañ koy jikkoo ci weeru koor la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne nañ koy bëril ci xadis yooyu nga xam ne Salman nettali na ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci fi axir yawmi min Sha'ban l'islam mu ngi fondement ci baati seede mi shahadatu la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah taxaw al julli mooy nga def ko ci ponk yi ak ci charte yi ak ci waxtu yi joxe asaka bu la waree or weeru koor bu ñëwee aj néegoob yàlla bi boo ko mane ron na ba tey jógee ci yoon sallallahu alayhi wasallam mu ne ñett ku ko wattu suma wàlli yu la dëgg ku ko sànkit suma noonu la dëgg julli ak xoor ak janaab tukkee na ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy tontu ku ko doon wax ne ko digal ma jëf ju may jëriñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko alayka bis sawmi fa innahu la masila lah taqooxal koor ndax koor amul dara lu mel ni moom nee na assiyaamu junna fala yarfus wala yajhal fa in imru'un shaatamahu aw qaatalahu falyaqul inni imru'un saa'im nee na koor pakk la ku xoor du def jëfi génn topp mooy jëfi mooy bu nekk rek wala yajhal mooy du tooñ li waaji wax wa najhalu fawqa jahlil jahilina mooy tooñ lay firi ko ndax jahiliya boobu nga xam ne ba léegi nit mën naa nekk ci jamono l'islam jikkoo ko du ne réer ak jaahiliya gi la ñuy wax waaye tooñ la bi nga xam ne nii jaahiliya daanaka loolu mooy doon seen melokaano gi nga xam ne ci seen melokaano yi gën a melloo la ndax tooñ mooy teg mbir ci lu dul barabam loolu la arab firee tooñ mooy teg mbir ci lu dul barabam moo tax tooñ yëpp li ci gën a màgg mooy bokkaale yàlla ndax da ngaa jël leneen lu dul yàlla def ko mu yàlla tabaaraka wa taala bu ko nit xeexeek moom na ko wax ne ko man damaa xoor baamtu ko baat boobu baat la waat la bu jëm ci ki muy wax ak waaye waat la bu jëm ci moomu tim waat la bu jëm ci moom mi nga xam ne ni mu ngi wax loolu ndax bu boobaa mu ngi fàttali boppam jikko yi ko woor pour mu mën cee tënku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon na ndaw yi yaa ma'shara shababi man istataa minkum al-baa'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa inna lahu wijaa'un ku ci mën a denc jabar na nga denc maanaam wér ak am mooye ku ko mënut tim te yaa ngi yëg say bànneex pour nga musal sa bopp ci loolu na nga xoor ndax xoor dana nekk tàpp ñeel nit ki ci walis bànneexi sëy yéen sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku oor weeru koor ngir gëm yàlla ngir sàkku yoolab yàlla baal ko li jiitu woon ci ay bàkkaatam kon loolu kuy oor nang ci bàyyi xel
gëm yàlla ak sàkku yoolab yàlla. su kenn ci yonent sallallahu alayhi wasallam mu wax ne bu weeru koor duggee dañuy ubbi buntu àjjana yi tëj buntu safara yi ba pare tënk seytaane yi. ci beneen riwaaya Tirmidi moom dafa wax ne suffidat maradatu shayatin maanaam seytaane yi fetteerlu ñoom la ñuy tënk foofu tënk na ko ci ñooñu. ndax bu taxutoon ak loolu doo gis kuy def ci weeru koor jëfi ñàkk topp ndax am na ñoo xam ne sax ci weeru koor la ñuy gën a kàccoor ñoom. ndax ba yàlla digalee or leen orut moom ci la wax ne comme man liñ digal nit ñi defuma ko man bu ma fi nekk di jéem a kii dara naa tukkal àddina. waaw naa woon bëccëg bi ne ko ñii ñooy topp waaye man topp ma dara. waaw buñ eewee seytaane nit ki doo seytaane nag da alquran tudd na shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. buñ eewee seytaane nit ki doo seytaane moom ci boppam eew seytaane yi dafay néewloo doole seytaane waaye du tere ba tey seytaane mu ngi am. waaye xam nañ ne jëf lu baax ci weeru koor lay gën a yomb teet lu bon ci weeru koor lay gën a yomb. bu jëf lu baax gën a yomb ci weeru koor nga xam ne aljanna ci weeru koor la gën a yomb. bu jëf lu ñaaw gënee jafe ci weeru koor ñu xam ne tim maanaam safara ci weeru koor la ci jaam gën a mën a mucc. buñ eewee seytaane yi ci riwaaya bi nga xam ne jéng rek seytaane yi la wax wala ci riwaaya imam Tirmidi ñu eew maradati shayatin seytaane yi ponkali seytaane yi la ñuy eew lu mu ci mën a xew weeru koor weer la boo xam ne jëf lu baax daf cee yomb jëfi àjjana daf cee yomb jëfi safara gën cee néew seytaane it gën cee néew doole. ci riwaaya imam Tirmidi bi ci hadis bi ba mottali ne ba tey ci guddi gu jot ci weeru koor aji hoote dafay oote di wax ne yaa baaxiyal xayri aqbil wa yaa baaxiya sharri aqsir. yow kii sàkku lu baax jublu sil maanaam waxtu sàkku lu baax a ngi nii yow kii sàkku lu bon dëppal ndax waxtu wi duhut waxtoom te yàlla am na ci ay utaqaa min annaari fi kulli laylatin guddi gu jot rek yàlla am na ci ñu muy goreel ci safara. comme ni nga xamee ne xadis yi Salmaan bi ba tey waxaat na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne shahr ramadan ci weeru koor awaluhu rahmatun wasatuhu maghfiratun wa axiruhu itqu raqabati min annaar. njëlbeenam yërmaane la diggam njéggal la mujj gi goreel la ci safara. kon tekkiwut ne njëlbeen gi duwut goreel ci safara tekkiwut ne mujj gi duwut yërmaande waaye bu ci nekk dafa am lum gën a jagoo waaye terewul ñi bokk yeneen yi ndax xadis ji di wax ne guddi gu nekk am na ñu yàlla di goreel ci safara. kon nga xam ne goreel ci safara gi bési weeru koor yëpp la waaye nag bés yu mujj yi mooy bi nga xam ne nii moom la gën a jagoo ndax bés yu mujj yi lu tax mu gën a jagoo ndax dafa mel ni jaam yi jiital nañ ay jëf yoo xam ne nii lépp lu ci nekk nii dafay gën a yombal jaam bi mucc ci safara. tukkee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ku dogal ku xoor da nga am lu mel ni yoolam moom. gannaaw bu mu waxee loolu te du tax ñi wàññi ci sa yool dara am ku wax ci saxaaba yi ne yonent bi waaye ñun ñëpp amuñ lu ñu dogalee ku xoor. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yu'tillahu hadha sawaba man fattara sa'iman ala tamratin aw sharbati ma'in aw mazqati laban. yàlla dana jox yool boobu ku dogal nit ci benn tàndarma wala ci guuxi ni ndox wala ci guuxi ni ci dogiti meew boo xam ne ni nit ki jox na ko aji xoor mu naan ko dana la yàlla jox lu am ni joolab kooram gi te du tax moom yoolam bi dara wàññeeku ci. loolu ci njëriñ di ko la bokk. bàyyi nee na lu nekk am na asaka bu war a génn ci moom. asakaay yaram mooy xoor. nee na or
mooy genn wàlli muñ te xam nga muñ rek ci la yàlla wax ne ña koy def ñoom dana leen fay ci lu duhul limite innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab wooy muñ yi yàlla dana leen jox seeni yool ci lu duhul lim bàyyi nee na or nag ci yenn dëkk yi moo gën or ci yenn dëkk yi ci kem ni diina dëgëree ci dëkk yooyu ak ni diina xoyofee ci dëkk yooyu mu ne lii tegtale loolu xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne or ci Medina gi moo gën junney xoor ci barab bu dul Medina Munawara jumaa ci Medina moo gën junney jumaa ci lu dul Medina waaye da nga gis ne léeg-léeg gis ku mën a werante léegi ne la waaye Medina la waxut yeneen dëkk yi waaye xadis yi fi nekk di tegtale ne def lu baax ci dëkk bu baax dafa gën a baax xadis yi fi nekk di tegtale ne def lu baax ci ànd ak mbooloo mu gaax dafay gën a baax te dafay yombal lu baax ak alquran yi koy tegtale dafa bëri xadis yi nga xam ne imaam Muslim mu ngi ko nettali waa ji nga xam ne dafa rey juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent léegi mu bëgg a tuub yonent sallallahu alayhi wasallam ko wax dem ci benn labbe ne ko ndax man naa tuub ba bu ma tuubee yàlla dana ma nangul mu ne ko mukk yow kay li nga rey yow yàlla du la nangul sa tuub ma nit ñi léegi dañuy foog ne ñoom ñooy yàlla luñ mënul yàlla mënu mu rey waa jooju muy téeméer ñu ebal ko ci beneen sëriñ beneen labbe mu ñëw ci moom ne ko ndax mën naa tuub mu ne ko waaw nu way def ba tuub mu ne ko da ngay génn ci dëkk bii ñii mooy yàlla dem jëm ci dëkk ba la ñuy toppee yàlla kon bëgg a baax jëm ci dëkk bu ñuy baaxee ba tey lu du tuddul Medina xadis yooyu tudd na ko génnal ci dëkk bii ñii mooy yàlla nga dem ci dëkk bële ñiy toppee yàlla mooy sa tuub ne dana am koy wax ne waaw dem Kaolack ne da ngay ori kii ñëw Kaolack ne dafay ori moom xam na li tax mu ñëw Kaolack ndax dafay or ndax mën naa ñëw Kaolack ne dafay or si mu ñëw fekk waxtu yëpp nit ñi di jàng alquran dana jàng alquran mu fekk ñi jàng xadis yonent bi dana jàng xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu fekk nit ñi di sàmm koor mu sàmm koor fekk ñu am ndimbal ci ñu baax am ndimbal ñuy def lu baax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax saxaaba yi ne am na ñuy ñëw ci seen gannaaw ñoo xam ne ku def ci ñoom benn am juróom fukk ci seen yool yi am na yonent bi ne ko suñ yool yi ñun wala ci seen yool yi ñoom yonent bi ne leen ci seen yool yi yéen ndax yéen tajiduna alal xayri awaanan ndax yéen da ngeen di am ay ndimbal ci jëf lu baax maanaam jëf lu baax yéen la gën a yomb ndax gis ngeen ay ndimbal ci baax kon dem fu baax fu ñuy defee lu baax pour jëf lu baax gën laa yomb la ma ne hadis yi wax caayib bi ne ko ngay génn ci dëkk bi dem ci dëkk buñ dul mooy yàlla waa ji dafa dem ba ci diggante bi nag malakul mawti fàdd ko mu dee bi mu dee caddi gi li ëpp ci yaramam bi ndek dugg na ci dëkk bu baax bi malaaka yi nag di ko xaccoo malaaka yi mbugal yi ne ñoom dañ koy mbugal kii rey téeméeri nit malaaka yi yu yërmande yi ne kii kay ci yërmande la jëm ndax dugg na ci dëkk bu baax bi nga xam ne dafa tuub te dugg na ci dëkk bu baax bi mu doon jëm ñeneen nañ xiyaas ñaari dëkk yi ban la ci gën a jege bañ xiyaasee gis ne dëkk bi nga xam ne fa la ñuy defee lu baax moom la gën a jege yàlla baal ko ngir loolu kon xadiis bi jàngal nañu njëriñal tuub waaye jàngal nañu génn ci dëkk bu ñuy mooy yàlla dem ci dëkk bu baax donte duhut mooy Makka duhut mooy Medinatu Munawwara moo tax bàyyi ne xoor ci yenn dëkk yi dana gën xoor ci yeneen dëkk yi ngir dëgër ak diine ci yeneen dëkk yooyu ndax nit mën naa am foo xam ne bu fa ooree caaxaan lay dégg donte moom bëgg ko waaye bu ooree foo xam ne daf koy booleeg làmmiñam a ngi jaamu yàlla
noppam yi di jaamu yàlla muy toogaaleeg nit yàlla yi seeni xaal di buural xaalaam jëm ci yàlla loolu jaam bu nekk soxla nag yéen sallallahu alayhi wasallam wax na ne sangi weer yëpp mooy weeru koor waaye weer yëpp bi ci ëpp xorma mooy zulhijja gis nga ñaari weer yi boroom xam-xam yi dañoo demoon di werante ñaar yi ban moo ci gën weeri aj bu duggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jaamu yàlla ci weer woowu lay gënee lépp lu dul moom kenn manta am jaamu yàlla bu gën jaamu yàlla ci weer woowu lu may nit koo xam ne dafa génn ci alalam ak ci boppam jëm ci yàlla te dellu suut ànd ak dara ci lim génnee kooku rek moo gën jaamu yàlla ku jaamu yàlla ci ashrul awail min zil hijja fukki fan yi njëkk yi ci weeru aj ñu ne waaw kon weer wi comme nii la mel te weeru koor moom tim fukki fanam yi mujj yi ci la laylatul qadri nekk te laylatul qadri xayru min alfi shahri ñi ne weeru koor ngëneel gi fukki guddi yi lañ wax guddi yi ndax laylatul qadri ci guddi gën a nekk kon ñi ne xukmu bi mooy fukki guddi yu mujj ci weeru koor moo gën ci guddi yi waaye fukki fan yu njëkk bëccëg gi zilhijja ba tey moo gën ci bëccëg yi foofu lañ may amee atte bàyyi na ngeen topp ndigal yàlla yi tabaraka wa taala topp ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu ne tariqa Cheikh Tidiane bii ñi nekk du daara lu may topp ndigal yi bàyyi tere yi topp ndigal yàlla yi bàyyi tere yàlla yi leneen du ko ku topp ndigal yi bàyyi tere yi rek ci jun nga bokk ku reful loolu bokkuloo ci dama tukki gis benn taale boo xam ne dafa am ku ñëw di ko wax ay ngëneel ci tariqa bi loo xam ne bopp mënu ko attan ba mu bëgg a bàyyi tariqa bi ma ne ko gis nga loolu yëpp du tariqa bi mooy li nga xam nii rek mooy wirdo ak wasifa yi topp ndigal yi bàyyi tere yi nga xam ne mooy diine ji cosaan la ci mooy cosaani diine ji ndax buñ lay wax wirdool wasifaal dafay fekk ndigal yeeg tere yi ci sharia yaa ngi sàmmanteeg loolu ma ne ko li ci des maanaam interprétation bu nit ñi di def la waaye loolu du tariqa bi ma ne ko yow ba ngay jël tariqa bi ndax wax nañ la loolu jox nañ la sart boobu la waa ji bugg a gëmloo ne moom mooy tariqa bi ba tax yow loolu sax bopp bi attanu nga bugg a bàyyi tariqa bi loolu yëpp bokk ci charte tariqa bi moo tax am na ñoo xam ne dañuy ooteel tariqa fekk ñi ngi fitnaal nit ñi di wax nit ñi loo xam ne nii seeni xawsala attanu ko naka xadis yi nga xam ne imaam Ali nee na waxtaane rek nit ñi luñ mën a dégg ndax da ngeen a bugg ñu fenloo yàlla ak yonentam tariqa bi mooy topp ndigal yi bàyyi tere yi li ci des nag buntu la yoo xam ne nit ku dund ci xaalam boo xam ne xaal la bu fekkee wér na kooku xaal la dégg nga dund ci sa xaal boo xam ne yow xaal la boo dund nga bugg koo sax koo xam ne moom du xaalam nga bugg koo def 1 plus 1 égale 2 ko defee moom bu xoolee yow li nga ko jox 1 plus 3 égale 2 la mu gis ne du égale 2 mu ne comme li nga wax wéru moo tax xaal duñ ko sanit te loolu bokk na ci li jur fitna yu bëri ci tariqa ak ci ñi nga xam ne ñi ngi oote ci fedd bàyyi ne na ku topp ndigal yi daal bàyyi tere yi ci ñu nga bokk ku deful loolu moom bokkuloo ci yoon alquran a ngi wax ne ñi ne moytandiku ñi nga xam ne dañuy uuteeg ndigal yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam fitna jot leen wala mbugal bu métti jot leen bàyyi ngi feddliyaat wax ne na ngeen ragal yàlla na ngeen ragal yàlla na ngeen ragal yàlla yéen jaamu yàlla yi moytu leen ki nga xam ne moom asamaan ak suuf mu yàlla tabaraka wa taala moo leen moom ki nga xam ne ci loxoom la njëriñ li nekk ci loxoom la njëriñ lor yi yëpp nekk ndax ad-daaru naafi'u huwa Allah kenn mënta jëriñ kenn lu ma yàlla kenn mënta lor kenn lu ma yàlla naka yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee Abdullah ibnu Abbas xamal ne umma bi yëpp buñ dajee woon pour lor la loo xam ne yàlla bindalu la ko mënuñ la koo lor ñoom ñëpp buñ dajee woon pour gërëm la loo xam ne yàlla jëriñ la ko mënuñ la koo jëriñ yàlla mi nga xam ne yu baax yeeg safaan yëpp ci loxoom la ne yàlla mi nga xam ne
moom cant ci njëlbeen moom cant ci mujj ndeysaan bàyyi na maa ngi wax sama wax ji maa ngi jéggalu yàlla ngir sama bopp maa ngi leen di jéggalul yàlla maa ngi nuyu képp koo xam ne ci ñun la bokk ak ci ñun la tukkee maa ngi ñaan yàlla mu dëppale ñu ci li nga xam ne moom la bëgg yàlla ak te gërëm ko maa ngi ñaan yàlla ti mu saafara suñu xol yi nga xam ne dafa feebar ñaan gu bàyyi bëgg ñaan la waaw faqana allahu lima yuhibbu wa yarda wa daawa bi man ni qulubana al marda yal na yàlla dëppale ñu ci li mu bëgg ak li mu gërëm saafara suñu xol yi nga xam ne nii dañoo feebar ndax muskila yëpp kat ci feebari xol yi rek la jugee ndax xol bu feebar rek mooy neexlu leneen lu dul yàlla waaye xol bu wéree du neexlu daara lu ma yàlla tabaraka wa taala te nit ñi kat yiñ sorox yëpp ci mooy dafa neex ci ñoom rek bu naqadi woon ci ñoom rek ñu bal naqadi woon ci ñoom rek ñu bal buñ bëggee yàlla nag mu naqadi ci ñoom lakin allah habbaba ilaykum al imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al kufra wal fusuqa wal asyana ulaika hum rashidun fadlan min allah wa ni'ma yàlla moo bëggloo ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla yàlla moo leen bëggloo gëm yàlla yàlla moo leen sibloo tim mooy yàlla ni nga xam ne ñii mooy yàlla ni mu neexee ci ñoom ñi bëgg yàlla gëm yàlla yàlla dem na ba sibloo leen loolu ba buñ gisee jaam buy mooy yàlla buñ xamul ne ñoom duñ binduñ jaam bi moomuñ ko mën nañoo bañ sax jaam boobu mën nañoo bañ jaam boobu ngir bañ giñ bañ jëf lu ñaaw waaye ku gëm yàlla duñ ko bañ ay jëfam la ñuy bañ boo gisee ku gëm yàlla ku def lu ñaaw na nga góorgóorlu ba yow bul ko bañal jëf bi waaye ku gëm yàlla duñ ko bañ bàyyi ku bind loolu seen mbokk mu leen yërëm axookumul mushfiq xam nga lii ku yërëm nit rek moo koy wax ibrahim ibn hayatullahi tijaani latafa allahu bihi wa bi ahbaabihi amin na yàlla ñëweti ko ak mboolee mi soppeem kon ñaan go ba léegi mu ngi diri sembaanam ci ñun ñi ñëpp nga xam ne ay soppeem lañ yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm